أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax ngir weeru koor wi muy weer woo xam ne weer wu am solo la weer wu màgg la ñu bañ koo jàppee rek ko toxloo ak mbooloo def ko kooru mbooloo rek wala boo bàyyi lekk bàyyi naan rek yem ci wala def ko koor goo xam ne dañu po toxlu rek def lu ñu neex wax lu ñu neex woore noonu loolu bu ñu dal kon tey fi ñu dikk ak yéen tey mooy arkaanu sawm koor nag dafa am ay ponk yooyu ci lañ bëgg a ñëw koor am na ci ponk yoo xam ne day dimbali jaam bi ngir mu mën a texe ñaari ponk la ponk bu njëkk bi mooy yéene ponk nag buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa islam da ko dugal ci mu nekk sart ci diine maam saa bu manqué ci jaamu yàlla rek jaamu yàlla bi du baax kon bi ci jëkk mooy anniyatu mooy yéene fa an amir muminina Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innama amalu bi niyat jëlee nañ ci Umar ibnu Xataab yal na ko yàlla gërëm mu jëy ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama amalu ni ki jëf yi kat bi niyat mi ci yéene kon waxuma sax koor mais jëf jooy jëf soo bëggee sunu borom nangu ko baa mu dégg ko baa mu àggale ko fi nga bëgg da nga ciy jiital yéene gis nga julli gi ñuy julli sax julli gi ñuy julli bu fekkee yaa ngi koy def te doo ci jiital yéene amoo julli ndax daa bokk ci faratay julli kon koor gi tamit noonu la mel képp koo xam ne yaa ngi woor na nga yéene koor gi bala ngaa dugg ci koor gi ana kañ lañ koy yéene day nekk tàmbalee ci sowu jant bi ba fajar gi xar diggante yëpp mën nga ci yéene faana umul muminina xafsatu radiyallahu anha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man lam yujma asiyaamu xabla al fajri fala siyaamu lahu jëlee nañ ci amul muminina mu jëlee ci xafsa yal na ko yàlla gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne daa woor dafa woor te kooram googa tàmbalewu lu jiitu fajar kon kii amul koor liñ ci bëgg a wax mooy yéene ji rek la bëgg a wax ne ci la bokk su ko manqué amoo koor moo xam ne dana jaadu ci jullit bi kooram mu yéene kooram gi ndax kat weeru koor kat lépp wala bépp guddi danga cee war a yéene bala nga ko woor nga yéene koor gi wala nga xëy di ko woor boo ko mën a def guddi gu nekk moo gën waaye bu la neexee tamit nga yéene ko benn yoon rek nga yéene fas yéene maa woor weer wi yëpp lillahi taala jeex na nga wax ko benn yoon rek suñu borom moom ne laa samiun basir day dégg day gis dana nangu sa koor bu la neexee tamit saa guddi gu ne bala nga xëy guddi gi ba fajar jàpp fajar mën nga fay dugal sa yéene wane sunu borom ne ko kat maa ngi yéene boobu mooy ponk bu njëkk bi boobu ponk ñaare mbokk yi mooy nga téye sa làmmiñ nga téye sa jëmm bañ a am ak ndog ci diggante bi sa koor maanaam bañ a yàq sa koor ci diggante bi bañ a dagg sa koor ci diggante bi te fekk ne kat dog jotagul kon nee na ponk ñaareel bi mooy nga téye sa bopp ba dog jot te mooy bu jant bi sowe nga xam ne foofu ci la ñuy commencé daal di dog kon bu mu la nax mukk moom iblis wala bu mu la nax mukk moom saxawaar yi mu bànneex yi wala bëgg-bëgg yi wala sa bakkan ba fa xastoo la ba nga dog sa koor ci diggante bi kon ñaari ponk bi daal mooy nga bàyyi xel fi ñuy doge ak fi ñuy ume mooy fi ñuy woore te mooy diggante bi nga dogee ak diggante bi nga xamee ne ci nga war a wooraate nee na loolu mooy ñaareelu ponk bi
comme ni yàlla waxee ne wa kullu wasrabu xata yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti aswadi min alfajri suma atimu asiyam ila layl comme ni yàlla waxee ne lekk leen naan leen mun ngeen a lekk su dog jotee lekk leen lu yem naan leen lu yem bu xëdd jotee xëdd leen lu yem naan leen lu yem waaye nag bu heure taxaw jotee buñ ne asalaatu xayru mina nawmi su boobaa na ngeen bàyyi seen koor ndax loolu kat mooy li nga xam ne moo gën kon mbokk yi loolu mooy ponk yi nga xam ne moom lañ indi woon ci koor dañ ci góorgóorlu nag bu baax a baax ndax dara gënte yées wala muy perte ci jaam bi mooy di jaamu yàlla tasak jaamu am lu tuuti loo xam ne moo la ko nar a yàqal kon nag waxtaan wi nañ ci bàyyi xel ñu xam ne ñaari ponk yi ku ci bàyyi benn sa koor moom amatoo ko sa koor yàqu na waaw kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waxoon naa ci tàmbali waxtaan wi ne yent bi ne innama amalu binniyaat jëf yëpp mi ngi ci yéene kon jëf ju waay bëgg mu àgg te sell te baax nañ ciy jiital yéene yàlla nee na wa maa umiru illa liyabudullaha muxlisiina lahu diin digaluma leen lu du ngeen jaamu ma waaye jaamu gu ne sell kon ñu ngi gërëmaat ñëpp di sant ñëpp di ñaanal kilifa diine kilifa aada yi yàlla yàlla jaamu ci réew mu Sénégal ak ci àdduna bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu